مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة. حرف الهمزة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العبر بالله وسلم عليه وعلى آله وجابي بلا تلاوة. fii si Canada nag balaa ma fi ñëw parce que lu xam leen koy leeral rek du jëmm ji dama leen leeral jëmm kuy jàng Moukhaddamatoul Khidma soo fekkee mbooloo muy dox di daagu mun nga leen daw naawloo wala Cheikh Bara yóbbul leen ko bu sëñ Sidi Mata moo fi toog ñëpp toog mu ni yéen da ngeen di naaw sëñ Isaaxa bu sëñ Moustapha bu sëñ Bassirou bu sëñ Touba moom ambassadeur bi mu fi njëkkee teg tànkam 2008 daf ñu woo fam benn daayira rival boo xam ne beneen kilifa Mbàkke da leen ngemboon parce que kilifa googu nee naa ko fi yàgg bu ma si jógee du ma la jox sa addiya te soo ma diggalee ma def du ma ko def te soo fi desoon xale foofu sëñ Touba man ma woote kër yoonu Cheikh Fall dox seen dox boobu moom mu fi jóotal dañuy wax nag fu wér laa ko teg te bés bu audio bi yóbbul leen ko wala ku ko yaakaar man góoma ko ku tere xaside bésub xaside yi fekk sëñ Saliou joxe si ndigal nga koy tere ak yooyu man góoma la ko mën ta doon ku jëlee sëñ Saliou ak sa baay itam góoma la waaw kilifa googu góoma audio bi nag nan koo yóbbu na tasaare si fu muy jëm xam naa ko mais fu mu tasaare man suñ génnaatee tontu mu kenn yor naa document yu gën a grave kilifa googu dafa jël ngemb koo xam ne koñ ko tuddee du ma ko wax si benn tarixa la bokk dafa daa ñëw ba si buntu daara ji fay si gaayatam dugg te mooy jëwoon daara ji bu ko teg si ñun ñii di seetu sëñ Masarom Sorom bi fi nekk ak seetu Cheikh Fall yi fi nekkoon man mi ak yeneen taalibe yoo xam ne seen maam liggéeyoon suñu toit man ne ko man du ma si ànd parce que da nga bëgg déstabiliser dëkk bi parce que duñ la jaarale suñu addiya nga dem jiite dem jébbale ko sëñ Saliou loolu nga tax nga bëgg ñoo xeex bu àdduna yu tukki fu ma nekk man su fekkee maay jiite addiya bi di jaasoo directement sëñ Saliou loolu mu bëgg maa xeex bi fi ñëw nag mu dégg ñëw naa fekk moom mosu ñëw Canada ak moom tam mu tàmbalee ji fi indi ay voyage am mais maqaamal axlaa xas dëgg daf ko war a jur si yow li njëkk a def ma njëkk a dajale 6 000 euros 6 000 dollars ak mbokki taalibe yóbbu ko kilifa googu bi ko mbokki taalibe yóbbu dajale ñu dégg leen dajale mu naan am na dégg naa fi am na ko fi ñëw tas na France yàq na dëkk ba yàq na lii ba mu ko waxee mbokki taalibe xool ko ne kii la dootu ñu ko si joodoon dafa ki muy wax lii tegu si loxom 6 000 euros yi dollars yi ñoo ko teg si loxom mu doon jëw de te ñu muy jëw ñooy ay ximmayen la te xam nañ li ma daj si dajale at yi boobu lépp ngir jéem a rafetalaat diggante bi mooy xeex ma ne ko waa baax na comme tu attaqué la guerre nañ dem daara bu fi ñëw nag 1500 wala au maximum astafurlah 3000 dollars lan naan dajale te 3000 dollars daara ba mu bokkoon mooy Kanzul Muhtadin boobu xas de salaatu la muy daara Québec ga mooy ñoo daan ëpp leen si joxe li si des màggal ga sa saal ba 1000 dollars yi fa lañ koy dajale mooy su màggal jeexee ñu day 3000 dollars yóbbu sëñ Saliou benn addiya moo daan génn Canada bi mu ñëwee fekk leen audio bi itam taalibe sëñ Mamour Sam amaana mën naa nekk si biir mbooloo bi wala ku xam sëñ Mamour Sam ni ko yóbbul audio bi ne kii li muy wax fen la wala du dëgg ngeen enregistré li muy wax ngeen ne ko mu tontuwaat ma mu indiwaat samay preuve nit ñaa ngi fii si dëkk bi jubuñu sëñ Mamour Sam ba bu xas la sëñ Mamour Sam bu xees bu nekk agronomie bu doomu sëñ Fall dañoo dégg sëñ Saliou jënd na 2004 këru taverne bi pour waa France te boobu xamuñu nu mu ko jëndee parce que man ba Pape Dieng di yóbbu gaañu Hizbut Tarqiyyah si ñoom aatu ñoom sama bés boobu kër sëñ Tuubaa fekk may dagg gazon bi ak di maa leen defaral café ba doon majjal bi bu ñu demee kon xam naa lu xewoon Cameroun yeeg naar yi fa doon jullee li leen naroon def mais xaju sa audio bi loolu amee nag Serigne Touba daa def ni bi loolu amee Serigne Touba dafa def ni bi ma fi ñëwee ma dégg ni dañoo dem fekk tubaab bi jaay këram gu rafet waa dëkk bi de waa Canada mu Canada yi photo biir bi photo ba mu rafet defar benn catalogue nag bu ko rafet def ko si enveloppe jox ko sëñ Mamour Sam ne ko dama yóbbul ñu ko sëñ Saliou mu jëndal ñu kër gi sëñ Mamour Sam tam moom tam jël waxu la mu man li ma jàpp da leen waroon a wax ni mur di doxee ak li war murit ci diggante ak kilifaam rawatina xalifa sëñ Tuubaa mais moom mu jël xaside gi mu jël catalogue bi yóbbu ko si sëñ Saliou jottali li ko ñuy wax sëñ Saliou ne ko demal toog déglu bi mu ñëwee gaañu nettali ma ko man kii tooñ ngeen doomu jàmm ko de tooñ ngeen sëñ Mamour Sam tooñ seen bopp ñu ma lu xew ma leen si ndaa mu si gis taalibe yi liggéeyloo seen sëñ doomu sëñ Tuubaa kenn du ko liggéeyloo kenn du ko def ko dañ koy ñaan loo mu jox la ñaan te ndigal sax daa mun ñàkk ñu koy jël mais ndigal ba muy baax kenn daa ko jël da ngay toog ñu jox la ko waaye comme que adduna gi dafa tënku te yaatu mujj gi egg di évoluer moo tax ñuy dem di jëli ndigal lii ngeen def nag moom ñàkkub taalibe la maa ngi jógul am ñàkkub taalibe dem di naan doomu sëñ Tuubaa jëndal ñu kër xamoo leen këru tawee ni bi léegi nag lii foog ñu dem tuubi ko may la waaw foog ngeen tuubi ko de ñu ma nuy def may leen dañuy dajale 28 000 dollars li mu Touba loolu 2007 la da ngay dajale 2007 28 000 dollars at bi ko jiitu 3 000 dollars la daan yóbbu
ñu dajale ko dem tuubali Sëñ Saliou dafa goog nga xam ne day ngemb ak ka muy doon ngemb ñooñu ne kii day tox yamba kii day mandi xamul dorog day soog a jóge France xamul dorog te man sax du si defi de ko mos a gis ma yor cigarette wala ko mos a gis ma yor butéelu sàngara wala yamba ama ko wax mën yooyu benn du ma si jóge nga xam naa xas day dañ koy def ñu ne kii daal day daanu rek daanu kat dëkk bi nga xam ne étudiants yi amuñu boo permis de travail amu woon si dëkk bi nag permis de travail boobu génnagul si dëkk bi nga xam ne étudiants yi amuñu permis de travail wala loolu mi ngi soog génn astafurlah ñu ngi soog a permettre étudiants yi ñu liggéey da ngay diplôme ba noppi sax doo gis entreprise boo jël da ngay ñibbi waa Sénégal ñu njëkk a diplôme Canada ñëpp dañ ñibbi ñu giraase ñoom ñëpp dañ ñibbi si parce que ki moom ki ren ña fa nekk ñëpp parce que Canada daaw insertion de l'emploi amul woon ñu ni Fall Ndiaga mii day daanu ñun suñu màggal sa bu am nañu luyee saal dañuy sonn bu ñu nee bëri rek moo xam damaata xidma gi ñu dugal ko consul Moxtadine gaa ñi tàmbale ko bourse jékki-jékki Québec dajale $5,000 ñu joxe benn ngoon rek fekk ji waat Montréal neen Québec tàmbalee na $5,000 sa $28,000 te ñu ngi delluwaat ñoo sasoo màggal gi añ bi ñoo sasoo màggal gi reer yi benn mbokk taal bi wóolóor Québec doxmaan seen sasoo añi ñu ne waat route Québec dajalewaat yéen $3,000 bu ñu dellu si waatee deuxième réunion ci salle bi ñu ngi si $22,000 jëruñ jooju nga xam ne benn kilifa mbàkke boobu nga xam day bañ ko jéggi ngemoon na ko jëruñ bi ne waa trésorier bu leen déclaré $22,000 yi nëbb leen $11,000 fi dugg ñu jàpp leen tëj leen salle bi ndax leen fa duma yu méttee métti yi fi xam nga ay bàyyi fàll dañ leen fa tëj salle baa ngi fees ak del mur ñun bu kenn génn mais dinañ bloqué porte xaalis bi day génn wala ñu rey leen bi loolu amee après naa ne indi solution lépp si ma xadaat ku nekk si ma xadaat rek fit wi ngay am ak sañ-sañ bi li la nit di jaral li la dëgg di jaral dégg nga bi loolu amee nag si salle ba coow li ne kur ma ni leen léegi dañoo nekk si démocratie te bëgguma ëllëg ñu ne maam Cheikh ñu woon suñu loxo te kuy joxe addiyee te sa xol nekk fa mun naa indi coow $22,000 yi fi nekk nañu toog waxtaan ñëpp bu kenn génn salle ndax dañoo naroon yaat màgg gi dem diffuser ay fausse information mais lan léegi ku bëggul si sa addiyee ku nekk bind nga la nga joxe ka nga ko jox xam nga na ku nekk yëkkati loxoom ku bëggul si sa addiyee lépp dem Sëñ Saliou yëkkati si loxo kenn yëkkatiwul ma ne nag si koo xam ne sa addiyee da nga bëgg ñu jël si parce que $500 moo doon sasi $100 yi mu dem Sëñ Saliou waxal ban caution 10% yi 20% yi 50% damal wax ko trésorier yi mais kenn nangul dem ne sama xaalis des si màggal gi si saa si kenn yëkkatuwul may leen ne damaa bëgg $28,000 yi saa si c'est le 27,800 ma tey si saal ba $200 yi aéroport Sénégal la ko benn mbokk taalibe bu jugoonu Canada dëkk fi woon dégg liggéey bi daje gaañu aéroport joxe ko $28,000 at boobu leen tàmbalee dox liggéey bi fii at boobu ñu delluwaat dem tuubal Sëñ Saliou si $28,000 bi am nañ vidéo bi tam soo demee suñu site mën naa la yónnee suñu page Facebook ngeen gis vidéo bi Njugo Jeng bu Hizbut Tarqiyyah woo ko moo ko doon jébbale ak Baye Abdou Lahat Sène bu Hizbut Tarqiyyah Atou Diagne lii dina si am leer dem tuubal Sëñ Saliou si ñooñu ñëw buñ fi ñëwoon di ko ñaan wax mu jëndal leen kër ne ko dañoo bëgg nga jox ñu ndigal mu jox naa leen ndigalu taxaw fa kër Sëñ Tuubaa tam ànd ak di ngeen si dajeeg jàpp ndal ak tawfeexu Sëñ Tuubaa loolu Sëñ Saliou wax si vidéo bi même kilifa googu nga xam ne xalifa la si benn kër yi ñëw toogaat fii si saal ne kër gi Sëñ Saliou joxewu si ndigal te vidéo bi mu ñëwee comme man xeexkat laa stratégiquement dama ni gaañi laajal laaj seen ak Hizbut Tarqiyyah la nekk wool Atou Diagne jox la ni moom wala kii seen kook di laate adde yi bàcc ñang xaw ma bàcc kii Guèye ak Njugo dama leen koy ñaan nga def lam adde Cheikh Fall ñun may dama leen ñaan vidéo bi mu génn su sànq joxuma si ndigal gaañ ne ma Fall lu tax may leen dëkk bi tas na ñi ñaa ngi coow may ne bu vidéo bi génn ñu ma Fall il faut ñu setal suñu der may leen non bu vidéo bi génn ñu wax may leen bu vidéo bi génn ñu ma la wax may leen parce que vidéo bi su génnee du ñu xam suñu vrai noonu il faut ñu téye vidéo bi téye ko en gage stratégique ba suñu noonu yëpp manifesté wu pendant 3 ans 4 ans ba fenal ñu yàq suñu der ñu koy soog génn ñu def ko benn kilifa Mbàkke def fi saal ne su ma ñibbee dem Sëñ Cheikh Saliou dem Sëñ Moussa Saliou kër gi li ñuy sosal Sëñ Saliou naan dafa joxe ndigal joxewul ndigal parce que 2008 bi saa si après Sëñ Saliou dafay jóge muy def di wax fa yàlla 2009 yi daa demoon am fu mu demoon rek Italie am fu mu fa demoon ñibbi dem Sëñ Moussa Saliou bi mu ñëw ñu dàq ko dellu moom ba fa dem nañ kaa dàq ndax fa mu demoon Italie moo nekkoon sëñ am Sëñ Tuubaa mu xadaan fi banque gàccal kooku waaye bi ma xamee ni waroon na ba lépp ñu organiser benn waa Trois Rivières organiser benn cant Sëñ Saliou fële Trois Rivières rek may la nag jot na pour ñu génne vidéo bi ñu génnee vidéo bi salle bi ñëpp fa daanu ñëpp Gana Messere waxtaankat la am na si yéen ku ko mën a xam wala jox numéro soo bëggee mën naa jox numéro ngeen woo ko ndax lii am na wala amul Gana Messere fekke na ko ñëpp fa daanu ku nekk naan yow yaa mu dugal si lii ku nekk tam sa moom dem kilifa googu ko la waxoon fi mu toll yi dafa moo mujj di dem si kër Sëñ Tuubaa nga xam ne nit soo nekkee si dëgg nit ku ko jurul ngay yemale
yow nekkal si dëgg rek wéet seeg wéetu lu nga war a yow la mu lay jural moo gën loolu Moukhaddamatoul Khidma da koy def. am na ñëwoon tam kër Sëñ Tuubaa gi du egg kër Sëñ Tuubaa gi macha allah mooy 3e kër wala 2e kër bi gën a mag si àdduna si kër Sëñ Tuubaa yi nekk en l'Occident États-Unis rek moo ñu ëppale daanaka 1/2 hectare la 50 mètres sur 100 mètres la lépp xaj na fa école xaj na fa ay résidence xaj na fa am na résidence sax déjà mais am na station xaj na fa ay boutique ak lépp xaj na fa banque sax bëggoon nañ ko fa ubbi banque sénégalais pour BCEAO pour sénégalais yi te loolu yëpp si kattanu Serigne Saliou la kattanu Moukhaddamatoul Khidma la loo tàmbalee da nga koy egg kon yëpp woon naa leen de la fas bañ fay ñëw fekk ñu foon dara Paris bu ñu fay ñëw fekkoon nañ fa dara waaye nam doon doxee dafa doon yoosu même de la fas fekkoon nañ fa dara fii fekk nañ fi dara waaye nam doon doxee rendement bi productivité bi optimisation bi dafa desoon Moukhaddamatoul Khidma nag mooy meilleur élément d' optimisation ou meilleur programme d' optimisation si doxalin nit koo bëgg mu am Pastef lu mu dugg am si ndam lu mu tàmbalee mu egg te du dog du dox si kanam Moukhaddamatoul Khidma la Sëñ Tuubaa daf ko si dëri kon mbokk fii laay jeexale ak yéen yeneen ñi des nag sama diggante sëriñ bi la ak suñu borom ak xasida gi mënu ma see jël lépp leeral ko waaye lépp dama koy leeral am ngeen ndigal audio yi tas ko fépp foo xam ne koo leen ko mën a dem pour vérifier bu leen si gëm dara nag lii ma wax bu leen si gëm dara dem leen seet ku xam fu ma nekkoon nga tegloo ko audio bi mooy waat ni si kàttanub yàlla billahi wala teelee xool kitaab si màggaayub Cheikhul Khadim ak saamaam Cheikh yi ak xasida gi li ma si wax amul loo xam ne dama ko see yokk ngir lenn wala def ko si te luñ si gis nañ xam ne du sama jëmm ji la ma si def suñ ko si génnee du tax mu nekk la ma ko si def ba nga ko si yóbboo tam gënulu la taaral jëf ji kon sama jëf du moo taaral jëf ji suñ ko si génnee tam du tax mu bañ a nekk lépp ndimbalub Sëriñ Tuubaa la ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo wóolu ànd gis Pastef bi ak cofeel gi di ma si jàppale si liggéey bi du ma si dara loolu laa bëgg mu xam ko xam ku jàng Moukhaddamatoul Khidma lii nga xam ne su ma si duggee mu defal ma si ndam wala mu def xolub nit ñi ànd ak man ngir jàppale ma si wala sotle ma si loolu xasida gi da koy def muy bàyyi rab nit ñi bëgg la te kenn du la sañ a bañal wala neel déet te loo def tam su naroon jub su naroon dëng wala njum Sëriñ Tuubaa jubatul la ko ba mu leer nañ kon xasida gi daal mat na wasi la ndaxte moo saafara aajob Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mindeefu jaami ak malaaka ya ak ginne yi suñu leen boolee woon mindeef yooyu yëpp aajob Sëriñ Tuubaa wat na leen aajob Sëriñ Tuubaa wat na mindeefu yàlla bind yëpp te nag galaxie yi si suñu galaxie bi y a des milliards et des milliards de planètes te y a des milliards et des milliards de galaxies kon te galaxies yooyu yëpp am na yoo xam ne inhabité la am na yoo xam ne c'est habité ak ay malaaka yoo xam ne lu ñu fa nekkalee sàbbaala bar la yàlla képp la fa am na yoo xam ne sax ay jinne ñi ngi fa te yooyu yëpp suñu leen boole woon seen yitteb Sëriñ Tuubaa wat na ko kon boog lu saafara yitteb Sëriñ Tuubaa xajul si yitteb taalibe bi xasida gi daal ñu naan mooy juróomi ko xasida ngeen goon dégg te xasida yi Sëriñ Tuubaa nee na li mu bind li jiitu géej gi nanguwul li mu bind ginnaaw géej gi moo nangu loolu tax mu indiwaat Moukhaddamatoul Kubra boobu sax beneen mbóot awaan na si mais nu ma jotee Moukhaddamatoul Kubra loolu tam Xidma moo ko indi Moukhaddamatoul Kubra seexu Xidma la Xidma moo ma ne da moo wax nit koo xam ne gis na Sëriñ Tuubaa ko xam Sëriñ Tuubaa ko moo ko dalal axwaan jox ko sëñ Moussa Mbacke nit kooku moo ma jox Moukhaddamatoul Kubra kon du ma si jox day gudd mais li ma mën a wax daal xasida gi daal mooy وجاني بجاه قدوة في الحديث وفي التنزيل اللهم صل على